amoon na nag bés ay farisiyen ak ay xutbakat yu jóge Yerusalem ñëw ci Yeesu. ñu gis yenn ci taalibeem di lekk fekk seeni loxo setul maanaam raxasuñu woon ni ko aada santaane. farisiyen yi nag ñoom ak yawut yi yépp dañuy topp aaday yoon yi maam yi tëral te fandeel leen gën a lekk ak loxo yu ñu raxasul. te it bu ñu jógee penc ma suñu sanguwul set duñu lekk. am nañu it yeneen aada yu bari maanaam ni nga war a raxase ay kaas ay njaq ak ay satala ba ñu laab. noonu farisiyen yi ak xutbakat ya laaj ko ne lu tax say taalibe duñu topp aaday yoon yi maam yi tëral waaye ñuy lekk ak loxo yu setul? Yeesu tontu leen, Esaayi waxoon na bu baax ci kàddug Yàlla ci seen mbir yéen naafeq yi bi mu bindee, xeet wi ñu ngi may teral ci seen gémmiñ waaye seen xol sori na ma. seen màggal amul benn njariñ ci li ñuy jàngale dénkaane nit kese. Yeesu neeti leen, dëddu ngeen ndigali Yàlla jublu ci aaday nit. mu teg ca ne leen, xelu ngeen ci tebbi ndigali Yàlla ngir sàmm seen aada. ndaxte Musaa nee na, teralal sa ndey ak sa baay, teg ca ne, ku moolu sa yaay walla sa baay des na la rey. waaye yéen dangeen ne, ku ne sa yaay walla sa baay, li nga war a jariñoo ci man korbaan la, maanaam jébbal naa ko Yàlla, dootu leen ko bàyyi mu defal dara ndeyam walla baayam. noonu tebbi ngeen kàddug Yàlla ndax seen aada ji ngeen di donnante. te it yéen a ngi def yeneen yu bon yu mel nii. noonu Yeesu waxaat ak mbooloo mi ne leen, yéen ñépp déglu leen ma te xam. li ci biti tey dugg nit du ko mën indil sobe, waaye liy génn ci nit loolu mooy indil nit sobe. bi nga xamee ni jóge nañu ci mbooloo mi dugg ci kër gi, taalibe yi laaj Yeesu mu firi leen wax ju làqu jooju. Yeesu tontu leen ne, ndax yéen itam seen xol dafa tëju? xanaa xamuleen ne dara lu jóge biti dugg ci nit du ko mën a indil sobe, ndaxte du dugg ci xol waaye ci biiram lay jëm ba noppi daldi génn ca barab bu làqu. ci li mu wax loolu Yeesu daganal na bépp ñam. Yeesu ne leen nit yi, li génn ci nit loolu mooy indil nit sobe, ndaxte ci biir ci xolu nit la xalaat yu bon di jóge ak ndoxaanu yàqute, càcc ak boom, njaaloo ak bëgge, coxor, naafeq, ñaawteef, ñeetaan, saaga, réylu ak jëfi ndof. lu bon loolu lépp day génn ci nit di ko indil sobe. ginnaaw loolu Yeesu jóge fa jëm wetu dëkku Tiir. bi mu fa àggee mu dugg ci kër te bëggul kenn xam ko, waaye jataayam mënula umpe. amoon na fa nag jigéen ju rab jàpp doomam ju jigéen. bi mu déggee ne Yeesoo nga fa mu ñëw daanu ciy tànkam, fekk jigéen ja ci xeetu grek la bokkoon, juddoo wàlli finisi ci diiwaanu siri. noonu jigéen ja ñaan ko mu dàq rab wi ci doomam. waaye Yeesu ne ko, na gone yi jëkk a lekk ba regg, fab ñamu gone yi sànni ko xaj yi rafetul. jigéen ja tontu ko, waaw sang bi, teewul xaj yi di lekk ruusiit yi rot ci lekkukaayu gone yi. ci kaw loolu Yeesu ne ko, ndax wax jooju demal ci jàmm, rab ba génn na sa doom. noonu mujj bi fekk doom ji tëdd cib lal te mucc ci rab wi. bi loolu amee Yeesu jóge na weti Tiir, jaar ci wàlli dëkku Sidon, dem dexu Galile.
ba noppi dugg ci biir diiwaan bi ñuy wax fukki dëkk yi. foofa ñu indil ko ku tëx te dër lool, ñaan ko mu teg ko loxo. noonu Yeesu yóbbu ko ba ñu sori mbooloo mi, mu def ay baaraamam ci noppam, daldi tifli laal làmmiñam. mu yërëm ko ba bind ci xolam, xool ci asamaan daldi ne, efata, li tekki ubbiku leen. ci saa si ay noppam daldi dégg te làmmiñam yiwiku, muy wax bu leer. bi mu ko defee, Yeesu tere leen ñu wax ko kenn, waaye lu mu leen ko gën a tere, ñu gën ko ne siiwale. ñu waaru lool naan, lépp lu mu def lu yéeme la, may na sax tëx yi ñuy dégg ak luy ñuy wax.